nañ waxante rek dëgg ñun boo waxee waxu kooku nga tudd noonu wax dëgg yàlla kooka la biñ koy dàq assemblée dama koy bañ a tooñ suma xarit la bugguma ko wax dara bàyyi naa ko tranquille parce que dama koy may publicité biñ koy dàq assemblée ñun dàquñu ko ñun dañu constant ak ñun dama wax ne Moustapha Cissé Lo mon frère maa ngi lay nuyu bu baax chaque jour ma yóbbante la nuyoo ak le ministre Mbaye Ndiaye jurisprudence dañu ànd ak Macky Sall génn am fu ñu dem di lijjantil Macky Sall ay nit yu ko jàppale ñu dàq leen assemblée Ablaye Wade leen moom dàq assemblée de ndax président Doudou Wade day président groupe parlementaire ñu dàq leen assemblée ay député lañu ñu dem ànd ak Macky Sall loolu collusion avec l'ennemi la dafa am assemblée nationale ndax comme man comme keneen dañ daan def boo nekkee député bi Ablaye Wade di nekk pour opposition bu amee 15 députés day dem ba yàgg mu am 1 wala mu am 2. Abdou Diouf da daan roccet rek day jox dara rek buux roccet boobu xam nga jamono bi neexewul nii. internet amul kenn du ko xam da ngay xëy suba teel rek ñépp di woteel gouvernement bi te kenn du xam lu ko waral Ablaye Wade en a souffert bi mu ñëwee président Doudou Wade de son ingéniosité un homme de classe un cadre supérieur mu defaraat règlement intérieur u assemblée nationale bi wax ni quand tu quittes ton parti tu perds ton mandat loolu moo waral ba ñoom Mbaye Ndiaye bañ ko defee ñu dàq leen bi ñu leen dàqee président Macky Sall moom moo ne nii ñu leen dàqee du dëgg te du yoon jaaduwul ñu dem ba mu gañe réew mi mu fay leen ci millions yi sénégalais yi seen xaalis sunu xaalis sa xaalis xaalisu kii fay nañ ci Moustapha Cissé Lo at yooyu mu toog fay ci Mbaye Ndiaye at yooyu mu toog déglu ma bu baax maa ngi lay dégg bu baax kon le PDS est constant avec lui-même képp kuy wax naan le PDS dafa jàppale Macky Sall déedéet PDS dëggam la doon wut ci kaw Macky Sall te am na ko mais honorable mooy maanaam Macky Sall daf ni woon PDS la mu def Mbaye Ndiaye jaaduwul ba tax mu fay ko mu fay Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo loola mu defoon loolu la dàqee Mimi Touré ci article boobu PDS wax ci la APR sukkandiku ba laaj Mimi Touré mandat APR am na droit laaj Mimi Touré mandat ma tudd ko kon moom ba tey parce que bu ñu xoolee situation ba tey mu ngi demandé ñu delloo ko xamante ni comportement rébellion la ci ñoom ni ñu ko jàppee ci biir parti bi du leen votel du wax ak ñoom du d'accord ak ñoom ñu ne ñoom nañ ko laaj seen mandat loolu nag bu taxee Mimi Touré wordoo sërëm musóoru ba ni fiit naan le PDS est en deal non mais yéen également yéen honorable dama ni bàyyi ma daaneel yamu leen foofu waaw expliqué nga dégg nañu c'est-à-dire yamu leen foofu ak Aminata Touré juste après la plateforme contre la 3e candidature bi mu jógee da ngeen ne du ngeen ci bokk parce que Aminata Touré mi nga xam ne dafa bokk ci cette plateforme moo tax et li ngeen koy tuumaal ci loolu moom mooy Karim Wade li mu ko toppee ak li mu ko tëjee mais un ministre de la République n'est rien devant le président de la République ñu dem ci dossier Karim Wade est-ce que en vouloir à Aminata Touré bàyyi ki nga xam ne moom moo ko def lopp mu def loolu du faire un mauvais procès à Aminata Touré. On ne peut pas poursuivre Macky Sall. Il y a pas de poursuite. Il y a pas de poursuite judiciaire. Poursuite judiciaire mënoo ko def un président de la République. Si. Mais celui qui exécute les ordres. man de bu ma nekk man de wër na yàlla ak yonent bi fii Sen TV gii man may jóg di dem ci buntu bee wala nga utiliser micro saaga ma Bougane saaga loola nga saaga ma du ma porter plainte Bougane du ma ko porter plainte Bougane yow laay porter plainte yow Fatou Abdou Ndiaye ne la yow ba xam Bougane yow moo la moom ba tax nga di ma saaga moomu la un ministre de la République est investi de tous les pouvoirs du ñoom ñoo koy wax. que lui confère le chef de l'État. mais yow qui est la clé de voûte des institutions. il nekk la clé de voûte de nos institutions honorables. da nga bëgg a laaj bu yàgg rek mais je te dis tout ce que fait Mimi Touré là
il l'a fait de son propre chef. non mais elle l'a fait de son propre chef. honorable yow mënoo wax loolu yow tamit nag koo xamante ne le PDS ni ngeen mel ci gouvernement mel ko ci état xam ni état di doxee war nga ne Aminata Touré un ministre de la République. da nga bëgg a jël sama temps da nga bëgg a jël sama temps émission bi. ayca honorable di ko def ci nit boo xamante ne. nit boobu c'est pour man jàll naa ko. romb naa ko c'est que la table des leaders de Wallu di mooy ñoom mënuñu toog PDS di discuter ak Aminata Touré xam nga mbir dañ koy rafetal mbir danañ ko rafetal ba mu jekk man tooñ naa la ndegam jàpp nga ni sax tooñuma la nga génn am problème man de Touba laa toll barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar soutenir ko parti bi yépp ni pour lan Mame Diarra Fam naan waruñu koo dàq man parti bi ma bokk di PDS j'ai été déçu ma toog ba mu yàgg rek dégg Aminata Touré ni oui ah quand on amène les xaw ma naka nu ñu ko tuddee li ngeen tudd sànq li Macky Sall di waaj a def pour baal ñi sàcc xaalis bi. amnistie waaw quand on amène les kii parce que dama koy bañ a tudd rek quand on amène les kii à l'Assemblée nationale oui évidemment moi je vais pas voter parce que je considère que monsieur Karim Wade a voté je considère que monsieur Khalifa Sall a voté kii seen frère ku ko voté loo xanaa bala ngaa iñaane Karim Wade mu ne la woteel ma gis nga ñun. boo ñu attaqué yow yaa ciy bàyyi des plumes parce que ñun ce que dit l'internet là man de maay seetaan sa internet mais ñenn ñi am na ñoo xam ni seen fregano assolutissimamente. mais honorable foofu en fait. pourquoi question boobu di revenir tout le temps ñu ngi koy wax tout à l'heure xam ngeen bu baax lan moo nekk ci état et que président de la République mooy définir yenn politique yi. ñu teg cette plateforme buy xeex troisième mandat alors ñu ne question yu essentielle ni toll ni troisième mandat est-ce que tey warul woon tax ngeen teer seen ay divergence mu nekk une question boo xamante ne peut-être dina tax ngeen dépasser yenn mais nous on est avec l'opposition c'est que Aminata Touré du opposition dafa mer ngembu ñun on ne peut pas supporter une mer ngembu si Aminata Touré avait son mandat de député si Aminata Touré avait sa chuchette tàngal mantam le perchoir de l'Assemblée nationale elle ne sortirait pas de Benno Bokk Yaakaar yow nee na ay subaay ma chaque timis chaque takkusaan maa daan génn jéegu takku ba dëgër toog ci internet bi buñ ko woowee mu koketu dem permanence ba saaga Ousmane Sonko ma koketu tontu ko ci internet bi man jéeg bii maa ko daan mais benn jëmm boobu la ñu wax. dama ne ba ma man jéeg bii maa ko daan non mais benn fu ñu jëmm opposition bi woo nag Parti démocratique sénégalais s'oppose forcément à l'État du Sénégal fu ñu leen woo ñu wuyu leen waaye Mimi Touré la Mimette question de mer ngeen bu boobu est-ce que c'est pas à revoir parce que ba tey fi ñu toogee di gis Mimi Touré ñu bëri njort ne que. waaw yow daal mën ngaa nangul yow Mimi Touré mi doon. dañuy poser question rek honorable question au troisième mandat bu peut-être moom moo tax joxuñu ko lii di Assemblée nationale et pourtant dafa yàgg xeex cette question. dama ne musoo ko dégg musoo ko dégg man Mimi Touré jooyloo na ma ba taay ci waxin bu mu wax. pendant les élections. Ah bon? Oui. Yan wax. Tu penses que quand elle disait nous ne gérons pas le carnet d'adresse de Sweet Beauty ça c'est maman ça c'est pas maman ça c'est maman présomption d'innocence am na ci réew mi nga jàpp ab leader politique jëkkëru ñaari jeeg magum jëm nga toog yore sa musóor fiitu naan ko nous ne gérons pas le carnet d'adresse tu penses que yooyu noonu man xam naa nit ñi mën nañu pardonner mais man am na yoo xam ni wax la mënuma ko pardonner. mais maman xale bu jigéen bi moom xanaa amul yaay Adji Sarr. maa yaayam présumé. maa yaayam waaw kon am na maa yaayam du ma ko daw. maa yaayam du ma ko daw de bu ma paree dinaa la wax li tax waaye du ma ko daw. man dama nanguwul wax bu ñaaw nit di ko yëkkati di ko tegee noonu nit ma di ko xeex. gis nga loolu noonu boole na ci loolu boole ci li mu def Karim Wade ñooñu tey ñoo ko tàllal loxo boole ci li mu def leneen ñooñu tey mën nañoo baale c'est le problème le plus absolu man li mu def Karim Wade du ma ko baal man bokkuma ak ñooñu fonctionnement de parti gis nga bu leen neexee ñu baal ko boot ko rogganti ko xas waa PDS si doon xeex ba ca dégg mu yuuxu loolu mu ñaaw nag cum maa njëkk a yuuxu nag femme man gu may nab sa njaay sàmba daro njëkkan maa njëkk a telli sama gémmiñ ni kenn du ko laal maa ko boot maa yuuxu tey la neex ba ku ne fiitu musóoru
naan maay yaay maay tante maay bàjjen. kan ngay wax ni yow ma arrière toog kan nga fi boot. Mimi Touré de mënu fee boot kenn moom. kan nga boot vous parlez de qui. mënu fee boot kenn moom. vous parlez de qui. yow yaa ni ñooñu ñoo ko boot vous parlez de qui madame. non mais bi ngay wax ne. parce que dama ni yaa ni ñooñu ñoo ko boot vous parlez de qui. parce que da nga ne le carnet d'adresse de Sweet Beauté bi muy wax loolu da nga ne ku am ñaari jeeg man li ma comprendre vous parlez de Ousmane Sonko. looloo tax man la et pourtant aujourd'hui il se donne la main ñoom ñooñu nga xamante ne wax na leen terewul dañu jël au-delà même. non dañoo jàpp ne peut-être que une question aussi essentielle que la troisième candidature dañu war a taire leur divergence leur ego pour ànd nekk benn yéen defu leen ko ma ne. lan moo tax ma ne la su fekkente ne moo tax man tamit ma ne la su fekkente ne baal wala comprendre une Mimi Touré bu taxaw fii wax loolu yépp moo gënal comprendre un PDS boo xamante ne le PDS est ancré dans l'opposition. Ben Venga loolu nag bu ma koy wax du Ousmane Sonko en personne du les dirigeants de PASTEF en personne du Khalifa Sall en personne du Habib Sy en personne mais dafa am ay nit yoo xamante ne noonu la ñuy réagir pour ñoom ñun dañoo war a bàyyi Mimi Touré jàpp ci leneen parce que xëy na commentaire libre la ci Facebook wala ci internet wala feneen man noonu laa ko jàppee man damaa jàpp ni ku ne la nga mën a muñ ko waaye bu PDS nag mënta digérer Mimi Touré di jàkkaarloog moom waaye ñu nangul ko nag xanaa naka ngeen nar a fas yéene xeexee cette troisième candidature. man de maa ngi nii toog yor sama làmmiñ Mimi Touré ak ma uy ma Macky Sall daal day organiser des élections libres et transparentes te moom waru cee bokk candidat bu mu indi nag neex na yàlla neex yonent bi neex sëriñ si neex ñëpp mu ñëw présenté wu pour APR mais moom moo ci war ta bokk loolu rek lañ wax sant nañ ko gërëm nañ ko def na fi mais combat bi def na fi 12 ans yi papaam def honorable combat bi bu leen ñoroon aujourd'hui 60 organisations et partis politiques dajaloo tënku ci loolu nga xam ne c'est très important il y va même ci li nga xam ne moom mooy sunu ëllëg muy limitation des mandats est-ce que moo tax ñu lay laaj sànq ba tey la question ñu koy tourner naam mais la personne de Aminata Touré on ne doit pas aller au-delà de la personne de Aminata Touré pour cette question. d'accord naa ci bu ñeel troisième candidature. d'accord naa ci mais man dama ne la fi ma ko tënk mooy raison wu PDS man d'accord naa ci qu'on aille au-delà de Aminata Touré pour composer avec toute l'opposition man mën naa ci d'accord mais fi ko cadre yi PDS yi tënk ak ñi nga xamante ne ñooy kilifay PDS yi aussi man tam d'accord naa ci xam nga man mun naa am sama xol mën na supporter ñu ko kaata Aminata Touré léegi ma jooy parce que man noonu laa mel nee naa la damaa toog fii rek ñu song ko ma tollu Touba journaliste bi laaj ma ne ko du yoon ca buntu jumaa ja laa ko waxe bak Cheikhou Khadim mais xam naa ni la mu wax ginnaaw bi naqari na ma ba génne na ko man damay waxante damay du ma la nëbb de assemblée comme ni ma la ko waxee maay dem ni ko président joxeel sa délégation de vote et tout ça on se parle mais j'ai le cœur meurtri su ma ko xoolee gis li mu wax Karim Wade waxuma la li mu ko def lu ñu waroon mën a sax xëy na teg de côté mais li mu wax ginnaaw loolu ak coxor la maanaam mooy seet naa ko ba seet Khalifa Sall ak li Khalifa di liggéey ci réew mi ak Karim Wade bu fekkoonte ne tey yoon bi tegoon ci seen kaw ndodd Macky Sall am na benn xolu yërmande ne leen na ko 83 députés voté ca assemblée man Mimi Touré duma ci bokk mi ngi ci seen i cassette seet leen ko loolu ak coxora ko lal. mais yéen bëggu leen amnistie kay loolu nu mu leen. waaye man de barke Cheikhul Khadim yow dëgg du dégg waaye lii lan la maanaam waxin wi laay naat ñaaw la waaye man sama yoon newut ci amnistie. man dama xam ne loo xam ne lu mu waaj dafa nàkk rek loo xam ne dañ la ko jox te bëgguloo bu la ko nit bañ loo lee wa kayit. maanaam bañal gàcce ne ba nga di ko wax bañal gàcce ne ba nga di ko wax moo waral mu naqari ma maanaam mi ngi mel ni nga ni butéelu liminaat bii zone ci Maam Jaara Faam la jëm. et yéen ngeen bañ ko te pourtant naqari. man du ma naan boisson jëlal sama exemple maanaam du ma naan boisson man léegi nga jël butéelu bii faat kii nii la demal may ko Maam Jaara ci diggante bi Ndey Faatu Njaay kar ko ni bu ko jox maanaam ñàkk yéene naan nga mere naa ci Ndey Faatu te man du ma naan boisson
ok xanaa léegi wax ji leer na. mais yéen est-ce que Mimi Touré nekkul dafa weex donc rek. ndax tamit li mu liggéey yëpp en tant que ministre non dafay mel ni dafa mel ni selon les faits. est-ce que dafay mel ni sax singali ndaxte moom ministre dong la woon ci gouvernement boo xam ne am na premier ministre am président de la république. yàllaa nga Allemagne seeti leen ko naa ko yàllaa nga Allemagne seeti leen ko weex du yow daal benn affaire nga jël ko. n'est-ce pas di ko tëgg di ko tulli di ko mbalax ba tëj ci doomu jàmbur 3 ans 6 mois. wax ba ñu exilé ko ci wax ba ñu takkal ko ci wax ba ñuy jeex fortune jabaram joo xamante ne paix à son âme. wax ba kooku mënatul a gis ay doomam moom xanaa Karim moom amul bàjjen ci réew mi. waaw xam nga ana yow sama umpaañ. mais xam nga Idrissa Seck waxoon na fi ne xale boo ma tooñee. dama lay jéggi duma sa baay n'est-ce pas. loolu la fi Idrissa Seck waxoon man gone boo ma tooñee. dama lay jéggi duma sa baay. waaw waaye yéen Mimi Touré moom lu tax ngeen ne forcément li am ci mbiru Karim Wade yëpp moom moo ko sooke alors que moom am na njiit am na ku koy dogaloo am koo xam ne da koy def. kooku muy président Macky Sall kooku chaque jour mu jot ndaw talam. kooku chaque jour mu jot ndaw talam. mais Mimi tamit il faut mu jot nattam. wàllam ci xew bi demee affaire bi loolu la. honorable Mimi Touré il faut muy jot nattam. Macky Sall chaque jour mu jot ndaw talam. ndax ñun nag opposition yii yu bees yi ak yu yàggee lañ boole juróomi at laa def assemblée nationale sama toogaay bii nuy wax te ma xeeb ko lool ci sénégalais yi ndax dañoo baax barke Cheikhou Khadim sëñ am sénégalais yi dañoo baax lool taxawaay bu ma am xeeb taxawaay bu ma am rek dama koy xeeb juróomi at laa ko taxaw bañ nee Khalifa Sall dañuy lever immunité parlementaire am maa nga daje dama Mbàkke Cheikhul Khadim Mbàkke maa nga dabe de ci Fall ca escalier mu gedd di dem ma ne ko boo demee bàyyi ma fi xeex bi ñaaw mi ngi may seetaan noo bokk maam ku koy xeexal xoolal Barthélémy Dias mi ngi toog ci podium bi ci kaw estrade bi jàkkaarloog man may xeex ànd ak waa PDS ñuy rayante ci biir ni du jàll xanaa mu jëfeeñ njëkk siiw barki dem bi ñuy xeex ni dañuy lever immunité parlementaire u Ousmane Sonko fii ci réew mi direct bu def 50 000 vues maa ko njëkk a def 50 000 et poussière maa ko njëkk a def Ousmane Sonko rek ma fi rawagum keneen rawagum xanaa maa xew Ousmane Sonko rek ma fi rawagum def 90 000 te booba damaa xeex ba amatuma samay loxo ma korosé ko jël ni lii dañ koy direct Sénégal yépp dégg ko du dëgg kon damaa bëgg ñu xam ni le PDS ne change pas de combat. niru ko nag ndax dafa mel ni. le parti démocratique sénégalais bi ma bokk Ablaye Wade dalay woo ba nga ñëw. mu ne la jëlal combat bi bras en main xeex ko. est-ce que changement amul est-ce que changement amul depuis Conakry. mu ni. après Conakry ba léegi est-ce que changement xanaa ni nga ci boole Masaalikul Jinaan comme say laaj dafa étrange doxalal. naa ko comme dangaa yor say laaj di ko laaj yi nga nam ma laaj yooyu yëpp nga bëgg koo laajandoo. naa ko comme yi nga nam ma laaj yëpp nga bëgg a laajandoo. dégg wax naa ko ba passé jàll na. alors honorable pour ñu avancer dañuy dem ci procès bi. déjà ñu wax ko le 17 avril entre Ousmane Sonko et Mame Mbaye Niang. certes gis nañu soutien bi nga xam ne souvent ñu gis la bu waree dem procès nga amal ko aujourd'hui ban jàngat nga am ci nu ñu interjeté appel ba fixer la date du 17 avril pour dem ci procès bi. fast track la ci loolu rek lañ mën fast track ci procès Ousmane Sonko bi moom mën nañ ci fast track moom xawma ci luñ mënul fast track waaye ci procès Ousmane Sonko bi mën nañ ci fast track moo ci ñetti weer mën nañ cee juger procès ci appel ci luñ naan yow appel yi nekk en instance ensuite man de xam naa ñoo xam ni bañ leen libéré ci kasoog tey seen procès nekk en appel xawma kañ la waaye ba fii ma toog di wax ak yow appelé gu leen lii nag fast track la waaye gis nga man sama dem tribunal ak sama taxawaay loolu wax naa ko waxati ko parce que man xam nga man sama page Facebook c'est suivi damay wax ne man yàlla sax danaan man kaana lillaay kaana laaw loo ku nekkal yàlla buur yàlla nekkal la kii dem procès kan la kii dem procès yàlla moo ma boole ak moom
ma nangu ko lool moom it mu nangu ko lool am na ku mu léeg-léeg nit dugg ci sama page ni ma dégguñu la ci waxi Ousmane Sonko yi soxlaw ma pour xam Ousmane Sonko pour ma bind ko sama page su ma digganteeg moom leneen la ma fay jaaree di nuyu sama goro yi bu baax a baax a baax moom xam na ñoom xam nañu aw ma intermédiaire su ma buggee xam lan lay reeree ak lan lay ndékkee kon su ma amee problème moom man su ma feebaree sax mu seet si ma te pourtant du ko siiwal ba ñëpp gis ko kon lu ko dal rek maa ngi ci loolu c'est des relations personnelles fraternelles maternelles man dama ko fiy bëgg a jéggi sax dama ko fiy jël sax dem Casamance seeti yaayam ndax fu ma yaay ji teg ak cër buñ ma jox ci biir kër googu kon jàpp naa ni bu fekkee sama diggante ak moom la su procès sama procès man musuma gis Ousmane Sonko ba 2 heures du matin ba keroog muy dégg les détenus sont libérés maa ngi koy xool fi mu toog biñ nee les détenus sont libérés dafa jóg ni ma maire fii lañ la waroon bàyyi nga yàgg fi yow loolu dafa daw yaram kuy njabootam yaa nga woon ca procès ba toog boo woowee Ousmane Sonko tribunal rek bu taxawee fii bu gëstoo daf maa war a seen loolu yàlla la kenn mënu ci dara su ma dee dund te di ko fekke te di ko tal te di ko man te mu di ma ko may bu gëstoo daf maa war a seen ndax loolu la ma defal fukki avocat ak ñaar la teg ci sama procès ñu layool ma pôle d'avocat te man ak Déthié Fall rek la woon à part les avocats de Déthié Fall tous ces avocats ma ci jaar di leen nuyu ñoom ñëpp Khoureychi Ba Met Fall Bamba Cissé Abdi Naar ñi ngay dégg xale yi toj dëkk bi yépp man lan doon layal ba ci avocat boo xam ne ñëw na Met Kan layal na ak Abdoulaye Wade layandoo na ak Abdoulaye Wade Abdou Jali Kan ñëw layal ma kon xam nga ni kooku am na fu ma teg nga defee ni man sama nit dama koy foye politique la gis nga relation personnelle noo gisee relation personnelle noo gisee la poursuite ci li nga xam ne moom moo ñeel procès boobu fi ñu yegg si tey interjeté appel war na cee am sax waaye appel bi xam nga ku ko war a def